بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد mbokk yi ñu ngi sant bur yàlla subhanahu wa taala di wax ne mboolem cant ñal na ko moom yàlla subhanahu wa taala ñoo ngi di ko dimbali ko moom yàlla subhanahu wa taala di ko jéggalu di tuub jëm ci moom di muslu ci moom ci sunu mboni bakkan ak suñuy jëf yu ñaaw di julli ak selmal ci suñu sang ba suñu yonent ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaamu bi yàlla di yonentam yàlla nako yàlla dolli xéewal te muccal ko te fayal ñu ko moom ak njabootam ak mbooleem sahaaba yi àndoon ak moom ginnaaw loolu mbokk yi ñu fas yéene tàmbali buntub koor ci téere bi di tashilul ilmam bu suñu waajur suñu cheikh al-allaama Salih ibn Fawzan al-Fawzan yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala wattu cheikh Salih al-Fawzan daal cay leeral daal cay firi daal cay tas xadiis yi nga xamante ne ni al-Xaafid ibn Xajar moom la rotal ci téereem bu màgg bi di Bulughul Maram cheikh Salih al-Fawzan daal di ñëw daal koy chara expliqué ko tudde ko tashilul ilmam ñu tànnoon ca buntab koor ngir fàttalikonte ak suñu mbokk jullit lu aju ci suñu wàllu diine rawatina ci jaamu yàlla gu rëy gi gu màgg gi di jaamu yàlla ak koor mën naa am yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu ubbee ñu defal ñu xéewal ak tawfiq di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu kàttanal ñu jàppandal ñu ci lii nga xamante ne ñu ngi koy tàmbali démb tàmbali woon nañ ñu def benn laytaay ñeel téere bi xam la tamit ki nga xam ne moo bind téere Bulughul Maram di al-Hafiz ibn Hajar ak ki ko sara tudde ko tashilul ilmam di suñu waajur al-allaama al-Cheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan kon tey ñu ñëw ngir tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy téere bi allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim allahumma faqihna fi ddin wa allimna at-ta'wil اللهم يسر لنا ويسر علينا العلم تعلمه وتعليمه والعمل به والإخلاص في ذلك كله يا رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري الإمام ابن حجر دال دي وخني كتاب الصيام بسم الله الرحمن الرحيم كتاب الصيام مدال دي كوي أبي أكتر يالله سبحانه وتعالى ngir roy ci téere bi yàlla bi nga xamante ni bismillah ci turu yàlla subhanahu wa taala ci lañ ko ubbee ak sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bismillahi la daan tàmbale ay bataaxalam ak i waxam ndaxte bépp jëf boo xam ne bismillahi rahmaani rahim amu ca barke du ca am te ak njëriñam dañ koy rocci kon boroom xam-xam yi loolu lañu baaxoo bu ñu taalif la ñuy ubbee mooy tudd yàlla subhanahu wa taala kitaabu siyaam mu ne téereb koor waxoon nañ leen ca tàmbali ba ne alimaam ibnu xajar Bulughul Maram daf koo defal ay téere ci biir téere bi téereb koor téereb julli téereb asaka ay téere yu bari la ko def ci biir téere Bulughul Maram ay téere la ko def Cheikh Salih al-Fawzan ne as-siyaamu huwa ruknu thalith min arkaani al-islam وقد فرضه الله سبحانه وتعالى على هذه الأمة كما فرضه على الأمم السابقة كما في قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صالح الفوزان نكور موي بونكو نيتيل ci ponk l'islam yi yàlla subhanahu wa ta'ala dal koy faratal ci xeet wi di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu woor ko comme ni mu ko farataale woon ca xeet ya jiitu yàlla subhanahu wa taala ne ci alquran ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yàlla ne yéen gaa yi gëm yàlla subhanahu wa taala faratal naa ci yéen woor weeru koor comme ni ma ko farataale ca gaa ya jiitu ngir ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala mbokk yi koor ponk la ci ponk lislaam yi nekk sookul nekk
laytaay ci laytaayi lislaam yi du nekk lu dëgër nekk ci cosaani lislaam yi bokk ci sookuli lislaam yu mag yu dëgër yi nga xamante ne nii mënee su koo bañ a xam ci diine jullit ñépp daal cay daje ne koor ponk la ci ponki lislaam yi ndaxte jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma yal na ko yàlla gërëm ak waajuram mu ne dégg naa day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne buniya alislaamu ala xamsin shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami alsalaati wa itaai alzakaati walxajji wa sawmi ramadan rawahu sheyqaan ibnu umar nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mu ne lislaam day ñi ngi ko tabax ci juróomi mbir ba ca jiitu mooy seede ne amul ku yeyoo lenn ci ak jaamu yàlla amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul buur yàlla subhaanahu wa taala muhammad yonent bi yàlla la seede ne jullit bi dafa war a seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonent bi yàlla la jullit bi balaa lislaama moo wér dina seede ne yàlla amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhaanahu wa taala waaye yàlla moo tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seppi ko ci mbindee fi daal ko yónni def ko ab yonent waaye di taxawal julli ca waxtu wa di joxe julli di taxawee julli ca waxtu wa ca farata ya ca sunna ya ca ngëneel ya di ko julli comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee waaye di génne asaka di ko jox ña ko yeyoo te mooy fuqaraa yi masaakiin ak ña ca yàlla lim ne ñooñu la ñu war a jox asaka waaye aj màkka ci képp koo xamante ne nii man nga ko am nga kàttan nga man ko aj màkka waaye weeru koor kon weeru koor ponk la ci ponki lislaam yi juróom yi waaye bokk ci cosaani lislaam yi bokk ci sookulu lislaam yi dëgër yi waaye weeru koor dafa bokk ci li ñu xam mu nekk xam-xam boo xamante ne nii xam-xam boo xam ne la ñépp a ko xam xeet wi daal koy donn ca ñëwëy donn ko ca ñëwëy ba mu àgg ci ña jiitu ci ak mbaax di salafu saalix ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu xeet ya jiitu yépp yàlla subhaanahu wa taala dafa farataaloon ci ñoom koor moo tax képp koo xamante ne ni weddi nga ne weeru koor ne wóor weeru koor bokkul ci lislaam da ngay nekk ab yéefar day génn ci lislaam képp ku ko weddi sa kéefar day nekk lu war ndaxte yàlla subhaanahu wa taala moo ne ci alquran yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun yéen ñi gëm yàlla subhaanahu wa taala gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm bésu penc gëm malaaka yi gëm téere yi yàlla subhaanahu wa taala wàcce gëm dogal yu neex ak yu naqari gëm yonent yi yàlla yónni yépp yàlla subhaanahu wa taala ñi gëm yàlla lay waxal fii waaye waxul ak naafiq yi waxul tamit ñi weddi yéen gaa yi gëm yàlla day farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi nga xamante ne nii ñoo jiitu ngir ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala cheikh bi mu ne wa kaanat fardiyatuhu fi lsanati althaniya min alhijra faqad saama annabiyu sal allahu alayhi wa sallam 9 ramadanat thumma tuufiya sal allahu alayhi wa sallam cheikh bi mu ne yonent bi sal allahu alayhi wa sallam bi ñuy farataal ci moom weeru koor mi ngi nekk ci atum ñaareel ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deuxième année ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay dem Madina ci lañu farataal ci moom li nga xamante ne moom mooy koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na juróom-ñeenti koor kon jullit bi bu ñu la laajee sang bi di ki gën ci xeet wi di ki gën ci li yàlla bind yàlla subhaanahu wa taala tànn ko jox ko waxyi yónni ko ci xeet wi yépp nekk suñu royukaay bu ñu la laajee ñaata at la woor da ngay tontu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti at la woor di juróom-ñeenti koor moom la fekkee mu daal di génn àdduna yal na ko yàlla subhaanahu wa taala julli ak selmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam te fayal ñu ko te muccal ko te jàmmal ko laay ji nga xam ne moom la yàlla subhaanahu wa taala wax ne farataal naa ci yéen weeru koor comme ni ma ko farataale comme ci gaa yi jiitu wax ji yàlla subhaanahu wa taala ne kutiba ci alquran bu ñu waxee kutiba mooy furida mooy farataal nañu ci yéen comme yàlla subhaanahu wa taala ni mu waxee ci beneen laaya ne inna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta ci suratu nisa ci laaya 103
yàlla subhanahu wa ta'ala li mu namm ci laay jooju ne lii di julli def nañ ko mu nekk ci jullit ñi mu nekk lu ñu farataal ci ñoom lu ñu defal waxtu kitaaban yaani mafruda yàlla subhanahu wa ta'ala kon kutiba ak kitaaban ci ñaari laay yëpp li mu firi mooy farataal naa ci yéen naam cheikh al-islam ibn taymiya rahimahullah yàlla na ko yàlla yërëm day wax ne كانوا يعرفونه ويستعملونه كما في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أن يوم عاشوراء كان يوما تصومه قريش في الجاهلية شيخ الإسلام تيمية نينا لي كور لو ñu xamoon la arab yi ak ñi xeet yi jiitu lu ñu xamoon la doon ko tamit def comme ni mu rotee ci saxiixayni te mooy téere bii di téere bi imam Bukhari saxiixul imam Bukhari ak saxiix Muslim mu ne ñu jëlee ci suñu yaay Aïcha yàlla na ko yàlla gërëm ne lii di bisub tamxarit dañ ko daan woor waa Quraysh dañ ko daan woor te mooy giiru Quraysh di waa Makka dañ ko daan woor lu may lislaam di ñëw te mooy jamonoy jaahiliya boroom xam-xam yi ne di leeral ne ndax yàlla bi mu waxee ne kama kutiba tashbih yàlla foofu dafa nuróole ne farataal naa ci yéen comme ni ma farataale ci gaa yi jiitu boroom xam-xam yi ne foofu yàlla lim fi nuróole mooy cosaanal farataal koor mooy comme ni mu ko farataale ci ñun la ko farataale ci xeet yi jiitu wala ca la nga xamante ne mooy la toll ca la ñuy woor al qadr al waajib jullit ñi fanweeri fan la ñuy woor wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci bu weer feeñee benn boroom xam-xam bu mag ñu koy wax al badru al ayni yàlla na ko yàlla yërëm nee na innahum takallamu fi hada tashbih ne boroom xam-xam yi wax nañ ci nuróole bi yàlla subhanahu wa ta'ala nuróole ci aaya bi nuróole xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeet yi jiitu mu ne innahu tashbihun fi asli al wujub la fi qadri al waajib nee na nuróole bi mooy ci cosaanul farata yàlla ni mu farataale ci xeet yi jiitu noonu la ko farataale ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tekkiwul ne la toll li xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woor noonu la xeet yi jiitu di woor xeet yi jiitu mënoon nañoo woor lépp lu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woor mënoon nañoo woor ñeent fukki fan wala juróom fukki fan allahu aalam waaye fii yàlla subhanahu wa ta'ala nuróole bi mi ngi ko nuróole ci farata ci ni mu ko warale ci xeet yi jiitu noonu la ko warale ci xeetu yonent bi waaye nekkul ca la toll ca la ñuy woor naam mu ne wa tashbihu la yaqtadi at-taswiya min kulli wajh nuróole nekkul day tekki ne dafa war a wàccoo ak ne dafa war a yamoo nuróole bi warul nekkul ne dafay yamoo ak li nga xamante ne ni mooy la toll ca la ñu woor ci côté yépp comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee ci benn xadis ne innakum sa tarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylata albadr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boobu muy wax ne jullit ñi ëllëg yowmal xiyaam dañuy gis seen borom dañ koy gis jahran comme nit ñi gisee weer wi bu demee ba am fukki fan ak juróom daal di mag leer nañ niñ koy gisee noonu la ñuy gisee seen borom mu nekk pas-pas boo xamante ne mu pas-pas yonent bi sallallahu alayhi wasallam di pas-pas saxaaba yi di pas-pasu jullit ne yàlla dañ koy gis ëllëg yowmal xiyaam nuróole bi yàlla subhanahu wa ta'ala nuróore fii nekkul gis bi ñu gis yàlla dafa mel ni day nuróog gis bi ñu gis weer wi lim fi bëgg a wax mooy dafa nuróole gis ak gis bi ñu gis weer wi bu demee ba am fukki fan ak juróom leer nañ ngande nekk weer moo mat sëkk noonu yàlla moom la yàlla subhanahu wa ta'ala yonent bi sallallahu alayhi wasallam melale ne moom la ñuy gis suñu borom ëllëg yowmal xiyaam nekkul li ñu war a gis ak weer wi ñoo yem dafa nuróole yàlla subhanahu wa ta'ala ak weer wi waaye dafa nuróole gis ak gis al imam ibnu al arabi al maliki rahimahullahu taala ci téeram bi ahkaamul quran nee na wal maqtuu bihi annahu at tashbihu fi l fardiya xaasa ni nuróole bi yàlla subhanahu wa taala nuróole ci aaya bi mooy farataal bi donc waaye nekkul dafa yamoo ak ne li xeetu yom saa sallam war a woor moom la xeet yeneen xeet yi di woor déedéet nee na aaya bi nee na aaya bi dafa leer nañ yem ci ne nuróole bi dafa yem kese ci farataal bi Cheikh Abdul Aziz ibn Baz yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala yërëm al imam boroom xam-xam bu mag nee na laaye ji dafa tettale ne koor jaamu yàlla la boo xamante ne ni bu yàgg la bu yàlla subhanahu wa taala yàgg di farataal ci xeet yi jiitu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh ibn Baz mu ne walakin hal hum muta'abbaduna bi siyam fi ramadan am fi ghayrihi ndax dañoo sàkku si ñoom
ñu def ak jaamu yàlla ci weeru koor dafa nekkoon ci ñoom ak jaamu yàlla, wala Cheikh Ibn Baaz nee na xawma benn texte bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy leeral loolu. naam kon loolu leeral benn sew-sew la woon rek bu nekk ci laaya ji. Cheikh Saalih al Fawzaan yow ne wa siyaamu fi lugati al imsaak. Cheikh Saalih al Fawzaan ñëw ne koor bu ñu ko waxee ci kàllaama arab, ci langue arab, mooy ak bàyyi ak téye, ak bàyyi ak taxawani ak téye mooy al imsaak ci langue arab. al imsaaku anil kalaam mu joxe misaal mu ne nit ki mu bàyyi wax, comme nit ki mu xëy ne man dootuma waxati, kooku dañ koy tudde daa woor. kon siyaam mooy masdaru saama, mooy masdaru cosaanul verbe bi mi ngi jóge ci saama yasuumu sawman, saama yasuumu sawman. infinitif du verbe mooy sawman, verbe passé bi mooy saama, verbe présent bi mooy yasuumu. ci cosaanul langue arabe buñ ko waxee saama rek mooy dañ koy boyal, lépp di ciy dugg koo xamante ne nii bàyyi nga, taxaw nga, wala loolu moom la ñu wooyee mutlaqul imsaak, mooy ak bàyyi guñ ko waxee ci langue arabe. te rod na ci alquranul karim muy baatu koor, juróom benn yoon yoo xamante ne nii lan ca nam mooy al imsaak, mooy bàyyi wala téyandi. juróom benn yooyu ña nga ca namm koor ci sharia ni mu santaane koor, loolu lañ ca namm. waaye mu ñëw ci benn place boo xamante ne nii mutlaqul imsaak lanu ca namm, te mooy bàyyi wala ak téye, te mooy ci wax ji nga xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala nettali ci Maryam: inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. fii Maryam dafa nidar, ci laay ji dafa nidar ne bàyyi na wax ci bis boobu du wax ak kenn. ñu tudde ko koor, mu tudde ko sawman ci alquranul karim, tudde ko koor. kon lépp loo xamante ne nii da nga koy bàyyi dañ koy tudde koor. kon laay ji day leeral ne wax nga bàyyi wax dañ koy tudde koor. te Maryam dafa nidaral boromam ne du wax ak kenn ci bis boobu, ñu daal koy tudde koor. inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. tey duma wax ak kenn ndax damaa ni séeral sama borom di arrahman ak koor, te mooy bàyyi wax. kon Maryam alayha salaam li mu wax ne damaa niséral sama borom ak koor mooy duma wax ak tey kenn, loolu dañ koy tuddee li nga xamante ne moom mooy koor. koor dina ñëw ba léegi di tekki li nga xamante ni mooy ku doon dox daal di taxaw, al imsaaku anil mashi. cheikh bi mu ne koor dina ñëw tekki li nga xamante ne mooy al imsaaku anil mashi, mooy koo xamante ne nii dafa doon doxatul, comme ni mu ñëwee ci yenn poème yu arab yi. koo xamante ne mi ngi tudd Nabiga az-Zibyaani andi na benn bayt di benn poésie ni: xaylun siyaamun wa uxra gayru saa'ima taxta al-ajaaji wa uxra taaluku lujuma. mu indi misaal tuddee fas bi nga xamante ni dañ ko yeew mu taxaw demul, mu tudde ko ne fas woowu mu tudde ko siyaam, mu tudde ko mu utiliser foofu baatu koor. te lim ci nam mooy waaqifa, mooy dafa taxaw demul, dañ ko yeew mu taxaw demul, yëngatuwul, demul, buusewul. mu ne wa uxra gayru saa'ima, weneen fas woo xamante ne nii yeewuñu ko, taxawul, moom mi ngi dem nekk ci suufu poussière bi, taxtal ajaaji. beneen fas bi nga xam ne mi ngi yëngatu ne ci suufu poussière bi, ci jaamaarloo bi. mu ne waaye weneen fas wa dañ koo ngalaab daal koy yeew, suñu tekkiwul laab giñ ko ngalaabe du dem. kon baatu koor ci langue arabe suñ ko day ñëw di tekki ba léegi li nga xamante ne dafa taxaw demul, lu doon dox ba ci àgg taxaw demul. naam cheikh mu ne xaylun siyaamun yaani waaqifa, mu ne
waykat bi li mu wax ci xaylun siyaam bi mu utilisé fii mi ngi ci jublu waaqifa mooy dafa taxaw demul wa uxra xayru saaima beneen bi kenn yeewu ko moom mi ngi dem ci suufu poussière bi mu daal di tuddee taxaw ba mu taxaw ak téye bañ ko téye mu tuddee ko siyaaman luxatan mu tuddee ko ak woor ci langue arabe. am na beneen boo xamante ne nii tamit day leeral ne tamit lu demul taxaw dañ koy tuddee ba léegi ci langue arabe dañ koy tuddee li nga xam ne moom mooy koor. cheikh bi daal di rotal benn poésie bu Imrul Qays bokkoon ci shuara aljahiliya mooy waykat yi nga xamante ne ñi ñoo gënoon siiw ci waykat yi arab yi lu may lislaam di yegsi ñu leen di tuddee shuara aljahiliya amoon ku ci ràññeeku ñu koy woowee Imrul Qays. ci baytam bi mu indi dafa leeral ne lu demul dañ koy tudde ba léegi li nga xam ne mooy siyaam. mu wax ci muallaqatihi yasifu tuula alleyli alayhi lima indahu min alhumum mu nekkoon ci guddi goo xamante ne nii yàkkamti na guddi ga jeex, guddi ga demul dikkul, mu def benn way daal ne ka anna thuraya ulliqat fi masaamiha bi amraasi kattaanin ila summi jandali. mu melal guddi gi yàgg gi mu yàgg ak lim ci jànkonteel ci ay jafe-jafe, mu melal guddi gi yàgg gu mu yàgg ni dafa mel ni guddi gi dañ koo jël biddiw yi ñu jël ko daal koy xëcc takk ko ci ay buum daal koy lonk ci xeer, demul dikkul fa laysa tamdi. yaani guddi gi yàgg gu mu yàgg ci moom nee na guddi gi dafa taxaw demul dikkul. mu daal di utiliser baat bii di baatu koor ne woo fii masaamiha lim ci namm mooy wuquufiha, mawdia wuquufiha, mooy place bi nga xamante ne nii dafaa taxaw demul dikkul, doxul dikkul. te loolu da ciy misaal ak di wane li nga xamante ne nii moom mooy guddi gi ni mu yàgge. biddiw ñu daal koy lonk ci buum daal koy wekk ci xeer, demul dikkul. te loolu lim ci misaal mooy yàggaayu guddi gi ak li muy jànkonteel ci ay jafe-jafe. al amras buñ ko waxee mooy ay buum. jandal buñ ko waxee moom mooy ay xeer, mooy xeer comme Imrul Qays ni mu ko waxee mu ne bi amraasi kattaanin ila summi jandali. kon loolu mooy li nga xamante ne ni moom mooy xamle weeru koor ci langue arabe, mooy xamle weeru koor ci langue arabe mooy mujarradul imsaak aw mutlaqul imsaak, mooy lépp loo xamante ne dañ koy bàyyi dañ koy tudde li nga xam ne moom mooy koor. ku doon dox daal di taxaw doxatul bàyyi dox ga dañ koy tudde koor, ku doon waxatul dañ koy tudde koor. kon képp koo xamante ne nii am nga ak téyendi ci wàllu lekk wala ci wàllu naan dañ koy tudde li nga xamante ne moom mooy koor. képp koo xamante ne nii bàyyi nga lekk bàyyi wax wala nga doon doxatoo kooku dañ koy tudde saa'im, aji woor. moo tax ki nga xamante ne nii dafa taxaw taxaw ci jant bi doon dox ba ci yàgg mu taxaw doxatul, dañuy wax ne saama nahaar, dafa taxaw, dañ koy tuddee arab yi dañ koy woowee saama nahaar. weeru koor ci arab ñu ngi koy woowee ramadan pluriel bi di ramadanaat. am na yenn borom xam-xam yi tamit yoo xamante ne ñu ngi koy wax ramadanuun wa armida wa armud. yooyu yëpp ay pluriel la yoo xam dañ koy utiliser ci li nga xamante ne moom mooy xamle li nga xamante ne moom mooy weeru koor. waaye lan mooy weeru koor ci sharia? ci sharia bu ñu waxee weeru koor lan lay tekki ci sharia? lan mooy weeru koor? weeru koor bu ñu ko waxee ci sharia boroom xam-xam yi indi nañ ci ay xamle yu wuute, ku ca nekk ak madhab ba nga nekk. fa nga xamante ne nii ma nga nekk Maalik yi nga xam ne ñoo askanoo ci ngirug imam Maalik andi leen ci ay taarif, ñu bokk ci ngirug imam Abu Hanifa andi leen ci ay taarif, ñu bokk ci ngirug imam Shafii andi leen ci ay taarif, ñu bokk ci ngirug imam Ahmed ibnu Hanbal andi leen ci ay taarif. mu wuute ak fuqaha yi ku ca nekk ak madhab ba nga xamante ne ca nga bokk,
waaye li ñu yitteel fii mooy leeral sharia lan la namm ci koor bu nee koor lan la ci sharia namm. Cheikh Salih al-Fawzan taarif bi mu andi ci téere bi nee na huwa al-imsaaku bi niyatin an al-mufattiraati al-hissiya wal-ma'nawiya min tuluu'i al-fajri ath-thaani ila ghurubi ash-shams. Cheikh Salih al-Fawzan nee na koor buñ ko waxee ci sharia mooy nit ki mu téye bàyyi mbir yi nga xamante ne ni moom mooy dog koor te mooy bànneex yi nga xamante ne nii ci gémmeñ la ak bànneex yi nga xamante ne ci am pëy la ak bànneex yi nga xamante ne nii lu physique la lu ñu mën a gis ak yenn yi nga xamante ne nii yu moral la yoo xamante ne kenn mënu koo gis. ci bu fajar gi fenkee ñaareelu fajar gi bu fenkee ba keroog jant bi di so loolu mooy koor. nit ki mu bàyyi daal di téye lépp loo xamante ne nii daganoon na ci moom tañ tere ko ci bëccëgu weeru koor mu bàyyi ko bàyyi boo xamante ne day ànd ak yéene jaamu yàlla subhanahu wa taala bi niyatin. mu bàyyi mbooleem mbir yi nga xamante ne nii day dog koor, mbir yi nga xamante ne dañ koy lekk la wala naan wala sëy, wala mbir yi nga xamante ne nii kenn mënu koo gis, lu ci mel ni jëw, lu ci mel ni fen, lu ci mel ni rambaaj. moom mooy almaanawiyat cheikh bi dina ko firi ci kanam. ci bu fajar gi fenkee ba kero jant bi di so. am na beneen taarif boo xamante ne nii boroom xam-xam yi indi nañ ko, waaye ba léegi sorewul ak taarif bi cheikh bi indi. am na yenn boroom xam-xam yoo xamante ne nii nee nañ mooy nit ki mu bàyyi lekk ak naan ak sëy ànd ak sa soxna ak lépp loo xamante ne dugg na ci maanaa boobu noonu. mooy nit ki warul woor di def loo xamante ne nii day dugg ci maanaam sëy. bu fajar gi fenkee ba keroog jant bi di so mu ànd ak yéene jaamu yàlla subhanahu wa taala. loolu mooy xamle koor, loolu mooy définition koor ci lislaam. waaye xamle koor bi ci gën a mat, xamle koor bi ci gën a mat mooy bi al-allaama cheikh Mohammed ibn Salih al-Uthaymin andi. cheikh Mohammed ibn Salih al-Uthaymin yàlla na ko yàlla gërëm. aada bi mu xamle bi mu xamle ci li nga xamante ne moom mooy xamle koor, xamle la boo xamante ne moo gën a matale. Cheikh Mohammed ibn Salih al-Uthaymin nee na koor ci sharia buñ ko waxee mooy nit ki mu bàyyi daal di téye ànd ak yéene jaamu yàlla subhanahu wa taala, bàyyi mbir yoo xamante ne ni mbir yu ñu tànn la, yu ñu jagleel, yoo xamante ne dañ ne la mbir yi na nga ko bàyyi ci jamono joo xamante ne ni jamono ju ñu tànn la. ñu daal koy sant nit koo xamante ne nii ku ñu jagleel la, mooy nit ki mu bàyyi ànd ak yéene jaamu yàlla subhanahu wa taala mbir yoo xamante ne yu jagolo, muy lekk ak naan ak sëy ak luy dugg ci maanaam sëy ci jamono joo xamante ne nii jamono ju ñu tànn la te mooy jamonoy weeru koor. ñu sant ko nit koo xamante ne nii ku ñu tànn la, ne ko yow yaa koy def, mu nekk ab jullit. as-shakhs al-makhsus, nit ki nga xam ne dañ koo tànn jagleel ko loolu, mooy jullit bi nga xamante ne nii ku mat la, ku am xel la, ku am kàttan la, ku tukkiwul la, koo xamante ne nii tukkiwul la. ñoom la yàlla subhanahu wa taala sant koor. moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. yàlla subhanahu wa taala ne ki nga xamante ne nii feebarul, te loolu lay dugg ci qaadir, mooy ko xamante ne nii mën ngaa woor feebaroo am kattan pour woor. aw ala safarin, te loolu mooy al muqim, koo xamante ne tukkiwul, koo xamante dafa tukki, boobaa koor nekkatul ci moom farata, bu ko neexee dog après bu koor gi jàllee mu fay. fa iddatun min ayamin uxar, nañ fay seen bor yooyu ñu am ci koor gi ci yeneeni bis. kon taarif bi mi ngi noonu. loolu mooy xamle koor ci lislaam, loolu mooy xamle ko loo xamante ne Cheikh Mohammed ibn Salih al-Uthaymin andi na ko ci téereem bi di Fath Dhil Jalali wal Ikram bi mu sharh Bulughul Maram. Cheikh Mohammed ibn Salih al-Uthaymin nee na koor mooy nit ki mu yéene jaamu yàlla subhanahu wa taala ci bàyyi mbooleem liy dogloo nit ki ci weeru koor, ci lekk ak naan ak sëy ak lépp luy dogloo nit ki ci bu fajar gi fenkee ba keroog jant bi di so. Cheikh Ibn Uthaymin mu ne am na yenn taarif yi boroom xam-xam yenn yoo xamante ne nii indi wuñu ca baatu taabud, muy ak jaamu yàlla, nit ki mu yéeneel ak jaamu yàlla, soobu ci ak jaamu yàlla.
nee na lu bari ci fuqaha yi duñu indi baat boobu noonu te nee na baat boobu noonu dafa jara bàyyi xel ndax dafa am solo mu ne nee na ndax bu ñu nee nit ki na bàyyi mbooleem liy dogloo ci bu fajar fenkee ba keroo jant bi di so comme niñ koy xamlee ci julli bu yenn fuqaha yi niñ koy xamlee ci julli ne julli mooy ay waxala ak ay jëf yu ñu xam comme ni ñu taarifee li nga xamante ne moom mooy julli Cheikh Ibn Uthaymin nee na loolu doyul nee na dañu cee war a yokk baatu taabud mooy ak jaamu yàlla subhanahu wa taala yéene ci ak jaamu yàlla subhanahu wa taala mu ne ba mu bañ a nekk ay mouvement rek comme julli nekk bañ a nekk ay mouvement boo xam ne du ànd ak yéene du ànd ak jaamu yàlla subhanahu wa taala koor tamit mu bañ a nekk ak bàyyi rek waaye dafa war a nekk ak jaamu yàlla subhanahu wa taala kon loolu lu am solo la te mooy yéene ci ak jaamu yàlla subhanahu wa taala moo tax Cheikh Salih Fawzan ne amma in amsaka bi duni niyatin fa hada la yusamma siyaman ne nit ki bu bàyyee liy dogloo nit ki te àndul ak yéene ak jaamu yàlla subhanahu wa taala nee na bu boobaa kenn du ko tudde kooruk sharia kenn du ko tudde koor ci sharia kenn du ko tudde koor ci lislaam mën naa nekk koor te mooy bàyyi ci waa ci li nga xamante mooy maanaa langue arab mooy bàyyi nga lekk ak naan waaye kenn du ko tudde koor ci sharia idan lam yakul walam yashrab bi duni niyya yusamma siyaman lughatan koo xam ne lekkul naanul waaye àndul ak yéene ak jaamu yàlla subhanahu wa taala bu boobaa dinañ ko tudde koor waaye du koor ci sharia mais koor la ci langue arab waaye kenn du ko tudde koor ci li nga xam ne moom mooy sharia ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne jaamu yàlla yépp jëf yépp dafa tënku tegu ci li nga xam ne moom mooy yéene nit ku nekk la ngay am mooy la nga yéene la ngay am mooy la nga yéene soo yéeneeg jaamu yàlla subhanahu wa taala ci am mbir di nga ci am payug jaamu yàlla subhanahu wa taala waaye bu fekkee dangaa bàyyi lekk ak naan yéene woowu ca ak jaamu yàlla ak bàyyi rek nga cay am bàyyi nga sa lekk ak sa naan xadis boobu noonu mooy xadis bi jiitu ci saxiixul imaamul Buxaari xadis boobu moo jiitu ci saxiixul imaam Buxaari innama al amalu binniyat al imaam Muslim tamit génne na ko ci 1907 ci saxiixam ci téeréem boobu di saxiix mu nekk xadisu Omar ibn al-Khattab yàlla na ko yàlla gërëm mu nekk bokk ci xadis yi nga xamante ne nii dañ koy woowee xadis yi nga xam ne bokk na ci xadis yi lislaam tegu bokk na ci cosaani lislaam yi cheikh mu ne fa law anna insana lam yakul walam yashrab walam ya'mal ay shay min al-mufattirat min tulu' al-fajr ath-thani ila ghurub ash-shams walakinahu lam yanwi as-siyam hada la yu'tabaru sa'iman ne nit ki su bàyyee yi nga xam ne mooy dogloo ci bu fajar gi fenkee ñaareelu fajar gi bu fenkee ba keroog jant bi di so nee na bu boobaa te kooku yenewul kooru lislaam bu boobaa kooku wóorul wóoru sharia woor gi mu woor mooy woor gi ñu naan bàyyi te mooy arab yi nga xam ne lépp loo xamante ne bàyyi la dañ koy tudde koor cheikh mu ne al imsaaku bi niya an al mufattirat al hissiya kal akli wa shurb wal jimaa cheikh bi mu ne bàyyi bu ànd ak yéene jaamu yàlla subhanahu wa taala mbooleem liy dogloo ci mbir yi nga xamante ne hissiya la lu ñu mën a gis nee na cheikh bi nee na ci lu demee ni lekk ak naan ak sëy nee na loolu moom la ñuy tudde hissiya amaliya mbir yoo xamante ne nii da nga koy def di ko jël di ko lekk nga xamante ne da ngay jël ndox di ko naan jël di lekk sëy ànd ak sa soxna loolu moom la ñuy tudde amaliya ay mbir la yoo xamante ne mën nañ koo gis cheikh mu ne al maanawiya hunaka mufattirat maanawiya am na mbir yoo xam ne day dogloo wala day wàññi yoolu koor ba du desati dara loolu moom la ñuy tuddee mbir yi nga xamante ne ni moral la mbir yoo xam ne day yàq koor mais kenn mënu koo gis lu ci demee ni jëw nga woor di jëw lu ci mel ni rambaaj nga woor di rambaaj di jaxase nit ñi di yàq ay diggante wa shatmu nga woor di saaga wa qawlu zuur nga woor di wax waxi mboosóor wal kalaamul qabiix nit ki mu woor di wax wax ju bon wa fi'lul muharram nit ki mu woor di def lu xaraam di seetaan ay loo xamante ne waru koo seetaan di seetaan lu xaraam di seetaan ay jigéen ñoo xam ne waru leen a seetaan wala ngay seetaan ay photo yoo xam ne waru leen a seetaan ak yu demee noonu ci li yàlla subhanahu wa taala xaraamal wal istimaau ila ma xarama allahu fa innaha mufattiratun maanawiya cheikh mu ne yooyu yëpp ak di déglu li yàlla xaraamal comme nga woor di déglu musique au lieu que nga woor di déglu alxuraan ak jàng alxuraan ngay woor di déglu musique ngay woor di déglu toog place boo xam ne dañ fay jëwee nga woor di toog foo xamante ne dañ fay waxee lu xaraam waru koo dégg cheikh bi nee na yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne nii ay mufattiraat la yuy dogloo nit ki la waaye mbir la yoo xamante ne maanawiya mbir la moo xamante ne nii kenn mënu koo gis mais ci wàllu maanawiya la nekkul loo xamante ne dañ koy gis di ci teg suñu bët loo xamante ne ni comme lekk la comme naan di dogloo yoo xam ne moom loolu mooy al mufattiraat al hissiya cheikh bi nee na ndax te mbir yooyu noonu day wàññi
yoolu aji woor ji wala aji woor ju du am sax benn yool ndax mbir yooyu nga xamante ne ni tàbbi na ca. nee na mbir yooyu mën na caa tàbbi ba du am benn yoolam daal di jeex tàkk du am benn yool ndax te ba mu wooree day jëw, ba mu wooree day fen, ba mu wooree day rambaaj, ba mu wooree day wax ju ñaaw, ba mu wooree tuddul yàlla subhanahu wa taala deful lu baax waaye ci lu ñaaw rek la nekk. cheikh mu ne fa laa yakunu lahu ajr, du am benn yool. mu ne loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man lam yada qawla zuuri wal amala bihi wal jahla fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaaba. cheikh mu ne looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xamante ne ni woor nga de waaye kooram taxu teewu koo bàyyi wax ju xaraam ak waxi mboosóor ak jëfi mboosóor ak wax ju ñaaw ak jikko ju ñaaw, nee na day yàlla subhanahu wa taala amul aajo soxlawul kooku mu bàyyi lekkam ak naanam ndax amul njëriñ. xadis boobu noonu al imaamul Buxaari génne na ko 657 numéro 657 ci xadisu abi Hurayra. mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey tamit nee na laysa siyaamu min al akli wa shurbi wa innama siyaamu min al lagwi wa rafath. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woor day nekkul bàyyi lekk ak naan dong de. nee na woor mooy nit ki mu bàyyi wax lu xaraam ak def lu xaraam ak waxi caaxaan mu bàyyi ko. xadis boobu noonu alxaakim génne na ko, albayhaqi tamit génne na ko ci xadisu abi Hurayra. cheikh mu ne kon falladi yumsiku an altaam walsharaab walmufattirat alxissiya walakinahu la yumsiku an alghiba wannamima walmuharramat fa hada lam yasum alsawm almatlub. cheikh mu ne ki nga xam ne bàyyi na lekk ak naan, bàyyi mbooleem yi nga xamante ne ni mooy dog koor ci mbir yi nga xamante ne nii mbir yu ñu mën a teg suñu bët la yu ñu gis ci lekk ak naan ak yooyu, waaye bàyyiwul mbir yi nga xamante ne kenn du ko gis waaye nit ki da ci tàbbi, lu ci mel ni jëw, lu ci mel ni rambaaj ak mbooleem mbir yi xaraam, lu ci mel ni xool lu xaraam. nee na kooku day wóorul wóor gi nga xamante ne ni moom la sharia sàkku ci moom. mu ne wa qad la yakunu lahu fi siyaamihi ajrun aw yakunu lahu ajrun qalil. cheikh mu ne kooku mën naa bañ am benn yool ci kooram lu dul mar ak xiif la cay jële, waaye mën naa am yool waaye yool ba day néew lool. cheikh mu ne hada maana qawlihim an alfatirat alxissiya walmaana. cheikh mu ne loolu la ñu jublu ci mbir yi nga xamante ne day dog te ñu mën kaa gis ak mbir yi nga xamante ne ni day dog koor wala day wàññi yool ba te mënuñu kaa gis. nee na min tuluu alfajr althani ixtirazan min alfajr alawal fa in alfajr alawal la yuxarrim alakl walshurb wala yabdau maa alsiyam. cheikh bi nee na te koor mi ngi tàmbali ci ñaareelu fajar gi ndax fajar ñaari fajar la, fajar gu njëkk gi ak fajar gu mujj gi. cheikh bi mu ne li tax ñoom bi ñu xamle koor ñu daal cay yokku ne ñaareelu fajar gi, nee na ngir ñu moytu mu jaxasoo ak fajar gu jiitu gi. nee na ndaxte fajar gu jiitu gi du xaraamal lekk ak naan, nit ki mën naa lekk ci fajar gu njëkk gi, waaye ñaareelu fajar gi bis bu fenkee ci la koor di commencé lekk ak naan xaraam ci bëccëgu weeru koor. cheikh bi mu ne fajaraan nee na hada la yabdau minhu siyaam, gu njëkk gi du commencé koor, du tax tamit jullik fajar tàmbali, te mooy fajar gi nga xamante ne nii su fësee da ngay gis benn leer goo xamante ni day gudd ci kaw asamaan si waaye du yàgg, su feeñee rek day gaaw nëbbuwaat beneen lëndëm daal di ñëwaat. loolu moom la ñu woowee alfajar al awal, mooy fajar gi njëkk. am na yenn borom xam-xam yu koy tuddee tamit alfajar al kadhub, mooy fajar gi nga xam ne fajar gu dëgguwul gi. dafa am fajar gu dëggu mooy fajar gi nga xamante ne bis bu fenkee ci la koor gi tàmbali, kenn amul droit lekk, kenn amul droit naan, te julli tamit ci lay tàmbali. am geneen ñaareelu fajar gi nga xamante ne nii day ànd ak leer ak goo xamante ne day tas yaatu ci asamaan si, ci kaw asamaan si, nga xamante ne ni bu génnee lëndëm dootul ñëwaat waaye day continuer leer ba keroog suba gi di dugg. loolu mooy ñaareelu fajar gi nga xamante ne ni ci la koor di tàmbali, ci la tamit waxtu julli fajar di tàmbali. moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran, cheikh bi mu ne moo tax yàlla subhanahu wax ci alquran wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr. nee na moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne lekk leen naan leen ba kero fajar gi nga xamante ne mooy fajar gu njëkk gi daal di nëbbu, ñaareelu fajar gi daal koy muur. alxaytu al abyad lim ci jublu mooy fajar gu njëkk gi nga xamante ne day ànd ak leer, day feeñ waaye après day lëndamaat. waaye googu loolu mooy fajar thani bi, mooy fajar thani mooy ñaareelu fajar bi. alxayt al aswad min al fajar, loolu bu dàqoo ba nga xamante ne ni lëndëm gi dem na, loolu mooy ñaareelu fajar gi.
naam cheikh bi mu ne loolu mooy alfajr athani loolu mooy alfajr athani ila ghurubi shams ba keroo jant bi di so ci la koor gi di jeex mooy bu fajar ñaareelu fajar gi bu fenkee ba keroo jant bi di so loolu mooy bëccëgu weeru koor cheikh bi mu ne kon loolu mooy bëccëgu weeru koor cheikh bi mu ne jant bi bu sowee guddi gi daal di dënmal jóge ci penku daal di dënmal nee na bu boobaa koor gi jeex na julli ñi daal di dagg seen koor ndax yàlla subhanahu wa taala nee na thumma atimmu siyaama ila layl na ngeen woor ba kero guddi gi di fenk te bu guddi gi bu fenkee nee na bu boobaa koor gi dagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci beneen xadis ne iza aqbala laylu min ha huna nee na guddi gi su dënmalee bàyyi ko penku jëm sawu guddi gi daal di tabbi wa adbara nahaaru min ha huna bëccëg gi daal di wane ginnaaw jant bi daal di so nee na faqad aftara saa'im aji woor ji dog na kooram daal nay dog xadis boobu noonu imaam Buxaari génne na ko 1954 numéro 1954 al imaam Muslim génne ko 1100 kon loolu moom mooy koor biñ koy farataal mi ngi nekkoon ci weeru baraxlu ci lañ farataal koor ci atum ñaareel wax nañ ko sàng ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor na juróom-ñeenti at loolu boroom xam-xam yépp ci daje xeet bi yépp ñoo ci daje na yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom-ñeenti koor la woor li ëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay kooram mi ngi tombeek ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yonent bi sallallahu alayhi wasallam rarement la woor fanweeri fan lu ëpp ci koor yi mu tombeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weer wi daal di feeñ comme ni mu rotee ci riwaaya boo xam ne Abu Daawud génne na ko jële ko ci Abdullah ibn Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne lama sumna ma'a nabi sallallahu alayhi wasallam lama sumna ma'a nabi sallallahu alayhi wasallam 29 aktharu mimma sumna ma'ahu 30 mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day li ñu woorandoo ak moom ñaar fukki fan ak juróom-ñeent moo ëpp ka li ñu woorandoo ak moom fanweeri fan kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ëpp lu mu fekk ci ay weeru koor mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent kon yonent bi sallam néew na lu mu woor fanweeri fan naam ndaxte weer comme ni ngeen ko xamee ci lislaam weer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la wala fanweeri fan léeg-léeg mu manqué nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent léeg-léeg mu mat sëkk nekk fanweeri fan waaye yool ba benn la ki woor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ak ki woor fanweeri fan benn yool bi benn la ndaxte mooy woor weeru koor naam charte weeru koor mooy lan weeru koor yan charte lañ koy chartal weeru koor du war ci jullit bi lu dul juróomi charte yi bu ca dajee te charte yooyu ñu ngi ko xam ci càmbar ko daal koy tamit topp daal koy dajale borom xam-xam daal koy def juróomi charte bi ci jiitu mooy yàlla ki mu sant mu woor bi ci jiitu mooy nit ki mu nekk ab jullit ndaxte ki nga xam ne ab yéefar la bu wooree nekk ab yéefar bu boobaa kenn du ko nangul kooram kon charte bi ci jiitu mooy jullit bi mu nekk ab jullit bala moo woor mu nekk ab jullit moo tax ndaxte yéefar bi bu wooree kenn du ko nangul kooram te yàlla subhanahu wa ta'ala wax ci alquran ne wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli te suratu tawba aya 54 moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala wax ne li tee yàlla subhanahu wa ta'ala nangul leen seeni li ñu dépensé te muy yéefar yi mooy ne ñoom dañoo weddi yàlla subhanahu wa ta'ala ak yonentam kon yéefar bi lu mu mën a dépensé ci ay mbaax comme ça ñu naan kii day def affaire charité kii day def nangam day def na lu mu mën a dépensé ci affaire charité ak affaire humanité te nekkul ab jullit loolu amul benn njariñ bu mu koy jariñ fekk mi ngi ab yéefar la nekkul ab jullit xanaa lim ci jariñu mooy ci àdduna bi tudd gi ko nit ñi tudd loolu donc waaye amul benn njariñ bi mu ci jariñu ëllëg yawmal xiyaam warul ab yéefar mu woor loolu tekkiwul ne ëllëg duñ ko mbugal ci li mu bàyyi li yàlla subhanahu wa ta'ala santaane bàyyi lislaam dañoo nekk ab jullit woor julli déedéet li wér ci waxi borom xam-xam yi mooy ne kuffaar yi yàlla subhanahu wa ta'ala dafa wax ak ñoom ci cosaani sharia usulu sharia dañ cay dugg yàlla subhanahu wa ta'ala digleem yi ak cosaani sharia yi mu digle kuffaar yi dañ cay dugg waaye kenn du leen ko nangul ndax bala ñu laa nangul jëf day fekk nga nekk ab jullit waaye dañuy dugg ca woote bi yàlla ba subhanahu wa ta'ala ak digle bi yàlla ba dañ ciy dugg comme leen yàlla subhanahu wa ta'ala ni ñu duggee ci woote bi yàlla bi nga xam ne mooy cosaani lislaam ne ko noonu dañuy dugg ci tamit ci li nga xamante ne ni mooy bàngaasi lislaam yi mooy bàngaasi lislaam yi moo tax ay
tettal yu bari ci alquran al karim yàlla subhanahu wa taala di laaj di interroger ñi nga xamante ne ñoo nekk safara di ay yéefar ma salakakum fi saxar moo lu leen tabbal safara ñoom lu ñu wax xaalu lam naku minal musallin ñun dey daawuñu julli wala naku nutimul miskin daawuñu tamit génne li nga xam ne moom mooy asaka di jox ñi nga xam ne ñooy masaakin loolu aaya bi day tettal ne yéefar yi dañuy dugg ci ndigali yàlla yi dañuy dugg tamit ci waxi yàlla yi subhanahu wa taala ak santaaneem yi waaye duñ leen nangul ay jëf mukk feek dugguñu ci lislaam ndaxte li nga xamante ne mooy meññeefum loolu mooy ne ëllëg dañ leen di mbugal ndax lànk guñu lànkoon wommatu def ndigali yàlla yi subhanahu wa taala nekk ci ak mooy yàlla wala iyaadu billah ñaareelu charte bi ñu chartal koor mooy kii woor dañ ko chartal mu am xel kon loolu teggil nañ ko ki nga xamante ne nii amul xel comme ab dof ak ki nga xamante ne ni xale la matagul ak ki nga xamante ne nii day nelaw koo xamante ne nii day nelaw teggil nañ ko koo xamante ne nii dafa feebar comme ça koo xamante ne nii dafa nekk en coma di nelaw yeewul c'est-à-dire di nekk en coma tàggoo xelam bu boobaa kooku teggil nañ ko li nga xam ne moom mooy koor waaye waxuñu nelaw yi nga xamante ne dafa sonn di nelaw bëccëgu weeru koor noonu koo xamante ni tàggoo naa xelam nekk en coma hôpital xamul ci bëccëg la nekk xamul ci guddi la boobaa kooku dañ koy tàggal koor te loolu li koy tettal ndaxte lislaam la muy santaane ay ndigalam ma ngi ko teg ci ñi nga xamante ne nii ay muskallaf lañ mat nañ pour yàlla subhanahu wa taala teg leen ay digle ak ay santaane moom lañu woowee manaatu taklif ñoo xamante ne nii ay muskallaf lañ ndaxte ci xadis yonent bi saa sallam nee na rufia al qalam an thalathatin yonent bi saa sallam nee na digle yi ak big bi yàlla subhanahu wa taala di bind yëkkati nañ ko ci ñett kii nelaw ba kelaw muy yeewu te loolu da ci dugg koo xamante ne nii dafa tàggoo xelam di nelaw nekk en coma wala kooku mënul wor wa ani sabiyi xatta yaxtalim ki nga xamante ne ni xale la majeuragul amagul fukki at ak juróom gisagul géntagul nekkagul majeur bu boobaa kooku koor du nekk ci moom farata waaye dañ koy yar di ko tàggat di ko jàngal li nga xam ne moom mooy koor ak ki nga xamante ne nii dafa tàggu xelam daal di dem mu nekk ab dof kooku koor waru ko xadis boobu imaam ahmed génne na ko ahlu sunan tamit génne na ko di abu daawud ibnu maaja ak tirmidi an-nasaa'i ñetteelu charte bi ñu chartal ci koor mooy albuluux mooy nit ki dafa war a mat c'est-à-dire nekk muskallaf te mooy xadis bi ñu wax sàng moom mooy tettal bi moo tax yenn borom xam-xam yi wax ne ki nga xamante ne xale la koor nekkul ci moom farata waaye kilifaam daf kaa war di sant di ko forcer muy woor di ko jàngal koor ngir mu tàmm ko comme niñ koy jàngale julli moo tax benn borom xam-xam bu mag di imam Awzaa'i ne xale bi bis bu fekkee am na kàttan pour woor ñetti fan yu tegaloo yoo xamante ne ni du ko néewal doole du ko sonal nee na kooku dañ koy digal mu woor ndax jàppe li nga xamante ne moom mooy koor daal koy nattale ci nga xam ne moom mooy julli ndaxte moom moo ko gën a jige ndaxte ñoom ñaar tamit yépp ay jaamu yàlla la yoo xamante ne nii sa cër yi ñoo koy def sa yaram moom moo koy def ci ponki lislaam yi lu dul ne koor moom moo gën a metti li nga xam ne moom mooy julli moo tax ñu ne xale bi bu fekkee am na kàttan mën a woor dañ koy yar ak a jàngal ci li nga xam ne moom mooy koor wax imaam Buxaari boo demee ci téeram bi di saxiixul imaam Buxaari buntal na fa buntu boo xamante nee na baabu sawmi sibyaan buntu wooru xale mu wax ne Omar yal na ko yàlla gërëm mu wax kuñ naan Niswaan Omar daal di wax kuñ naan Niswaan ci weeru koor ne ko way la ka torox tànge ñeel na la suñu doom yi sax ñi ngi woor mu daal koy dóor fa darabahu wóorul woon Omar daal ne ko way la ka torox tànge ñeel na la suñu doom yu ndaw yi suñu xale yu ndaw yi sax ñi ngi woor mu daal koy dóor jëleen ci Rubayya bintu Muawwid radiyallahu anha yal na ko yàlla gërëm tamit mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëccëgu tamxarit dafa yónni woon ci waa Ansaar ne képp ku dog ci yéen day na mottali bis boobu noonu waaye képp ku wooroon na continuer kooram waa Ansaar na ko ñun day dañ ko daan woor dañoo woor dañ daan tamit woorloo suñ doom yi ñu woor ko waaye dañ leen daan indil ay fowukaay bu ñu jooyee ñu jox leen fowukaay yooyu noonu naxe leen ko ngir ñu continuer seen koor xadis boobu noonu xadis bu wér imam Buxaari ak imam Muslim génne nañ ko kon Cheikh Salih Fawzan mu ne wal xikmatu min mashruiyati siyam nee na
lan mooy xarañteef gi tax ñi ñu farataal li nga xam ne moom mooy woor weeru koor cheikh mu ne xarañteef googu noonu lu fës la lu feeñ la ci aaya bi yàlla subhanahu wa taala wax ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ca jeexantalu laaye ji yàlla subhanahu wa taala nee na farataal naa ci yéen koor ngir ragal yàlla subhanahu wa taala kon xarañteef gi tax yàlla subhanahu wa taala farataal koor ci xeet wi mooy ngir ñu ragal yàlla subhanahu wa taala bala ñoo ñëw ci xarañteef bi ñu tudd ñeenteel bi nga xamante ne ni moom moo tax bokk na ci charte yi nga xamante ne ni moom lañ chartal li nga xamante ne ni mooy aji woor ji ñeenteelu charte bi mooy kii woor dañoo chartal ci moom mu man ko mu am kattan ngir woor ndaxte mbooleem jaamu yàlla dañ ko tënk ci ak man ci fekk nga man ko te yàlla subhanahu wa taala santaanewul tegul ci mbindeef yi loo xamante ne nii mënuñu ko wala lu sut seen kattan moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla subhanahu wa taala tegul bakkan lu dul la nga xamante ne moom la man wa takaalifu shar'iyya tegeef yi nga xamante ne moom la sharia di tegee du ñàkk léeg-léeg du ñàkk la plupart du ñàkk mu am coona même bu fekkee sax day néew waaye coona dina ca am te moo tax bépp coono boo xamante ne ni nit ki dem na ba mënu ko boobu lislaam daf ko koy teggil wala mu fay ko bu demee ba mën ko bokk na ci juróomeelu charte yi nga xam ne moom lañu chartal aji woor ji kii woor mooy mu bañ a tukki mooy nit ki mu bañ a tukki mooy nit ki mu bañ a tukki ki nga xam ne aji tukki la koor bu ko neexee mu woor bu ko moom neexee mu dog waaye du nekk ci moom obligation mu war a woor naam ndax yàlla subhanahu wa taala moo wax ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar yéen ñi nga xamante ne da ngeen feebar wala da ngeen a tukki na ngeen fay bis yooyu ci yeneen bis kon loolu moom mooy li nga xamante ne ni moom mooy koor am na ay xarañteefi koor lan mooy xarañteefi koor sagesse bi tax yàlla subhanahu wa taala yoonal koor Cheikh Saalih Fawzaan nee na zaahira li qawlihi taala laallakum tattaquun nee na loolu lu fës la lu feeñ la ci aaya bi jeexantalu aaya bi yàlla subhanahu wa taala na ngir ragal yàlla subhanahu wa taala cheikh mu ne li annahu yamnau nafsa min alshahawati wal akli wa shurbi wal jima ndaxte koor day teree nit ki mu topp bakkanam topp ay bànneexu bakkanam ci lekk ak naan ak sëy ndaxte mbir yooyu noonu day waral bu nekkee ci bakkanu nit ki da koy tàbbal ci li nga xam ne moom mooy ak mooy akuk fetterliku akuk sàggan di tàbbi ci ay mooy yàlla waaye nit ki bu demee ba sonn daal di faible ndax lekkul naanul bu boobaa day faible ba du mën a tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy yàlla waaye nit ki bu xiifee ci lay gën a mën a téye boppam ci lay gën a mën a jaamu yàlla subhanahu wa taala ndaxte nit ki bu wooree lii nga xamante ne nii moom mooy yëngal bànneexam day nekk lu damm lu néew doole ndaxte lekkul naanul te fii nga xamante ne mooy siditam yi nga xamante ne nii fa la lekk ngay jaar nga xamante ne seytaane tamit fa lay jaar ndax yonent bi saa sallam nee na seytaanu yajri min ibni adam majra dam nee na seytaane day daw ci seen sidit yi fi seen deret ji jaar comme ni seen deret di dawee leen seytaane di daw foofu nit ki bu wóoree day xat yàlla jëng seytaane ba du fa mën a jaar kon weeru koor day xatal sidit yooyu nga xamante ne fa la seytaane di jaar ndaxte doomu aadama bu wooree lii nga xam ne mooy ay bànneexam day néew doole li nga xamante ne mooy ñaw teef gi nga xamante moo nekk ci bànneexu bakkanam day damm kon xolam day nekk lu nooy nekk lu sell ay moo tax yàlla subhanahu wa taala wax la'allakum tattaqun ngir ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala kon weeru koor yuksibu taqwa cheikh bi mooy fa siyaamu yuksibu taqwa wal inkisaaru bayna yaday Allah subhanahu wa taala cheikh bi mu ne woor day tax nit ki mu ragal yàlla subhanahu wa taala nit ki tamit mu daal di wommatu daal di toroxlu daal di wàcce boppam ñeel yàlla subhanahu wa taala nee na weeru koor day fàttali tamit nit ki faible ak néew doole ak néew kàttan ak lottu gi nekk ci nit ki ak aajowoo bu mu aajowoo borom bi subhanahu wa taala kon koor bokk na ci ay xarañteefam mu ne fàttali nit ki lott gu mu lott ak aajowoo gu mu aajowoo bur yàlla azza wa jal
bokk na ci tamit day fàttali ki nit ki xéewal yi ko yàlla subhanahu wa taala sëbbatal ci moom xéewale ko ci lekk ak naan ak lépp loo xamante ne nii yàlla subhanahu wa taala daf koo daganal mu mën koo jëfandikoo. bokk na ci tamit koor day fàttali nit ki ñeneen ne am na ay mbokkam ay ñu soxlawoo ci ay fuqara ay masakin yoo xamante ne nii amuñu lu ñu lekk ñu soxlawoo su fàttalikoo loolu mu mën leen a jàppale mën leen a dimbali ndaxte xiif bi nga xamante ne nii mos na ko yëg na ko ak mar bi nga xamante ne nii yëg na ko mu soxlawoo fàttaliku situation ñeneen nit ñi nga xamante ne nii ci xiif ak mar lañu dëkk nekk nit ñu ñàkk moo leen a jàppale su ko defee yërmaane tàbbi ci xolam moom ak cofeel jàppale leen yërëm leen. cheikh mu ne wa fi siyaami xikamun adima cheikh mu ne weeru koor am na ay njëriñ ak ay xereñteef yu màgg màgg ak ay njëriñ ay fawaid yoo xamante ne yu bari la. mu ne moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran laallakum tattaquun faratal naa ci yéen koor ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala. mu ne yàlla subhanahu wa taala tamit ba léegi wax ci benn xadiisul qudsi muy xadiis boo xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy nettal ci boromam yàlla di ca wax ne assawmu lii wa ana ajzi bihi innahu taraka shahwatahu wa taamahu wa sharaaba min ajli. yàlla subhanahu wa taala ne koor man yàlla subhanahu wa taala maa ko moom te maa koy fayal sama bopp ndaxte aji woor ji dafa bàyyi bànneexam bàyyi lekk bàyyi naan ngir man yàlla subhanahu wa taala. mu ne wala xuluufu fammi saaimi atyabu inda allahi min riixil misk. mu ne ngat ji nga xamante ne mooy soqikoo ci gémmeñu aji woor ji nit ki bu wooree lekkul gémmeñam day génne ngat goo xamante ne nii mën naa bañ a neex ci nit ak nit ndax mbàq gi bu amul lekk wéet day am lu cay bàyyikoo ci ngat di génne ci gémmeñu nit ki. yàlla nee na ngat googu di génne ci gémmeñu aji woor ji moo gën a sell moo gën a neex ca yàlla subhanahu wa taala lii di riixu misk te mooy odooru misk. hadis boobu alimaam muslim génne na ko 5927 alimaam buxaari génne na ko 5927 alimaam muslim génne ko 1151. Cheikh Saalih Fawzaan mu ne liannahu atharu taa mu ne ngëneel lu rëy loolu li ko waral mooy jeexantalu topp yàlla subhanahu wa taala. mu ne comme li nga xamante ne nii ki nga xam dafa jihaad ci yoon yàlla subhanahu wa taala poussière boobu nga xamante ni moo doon nekk ci ñoom ba ñuy jihaad nee na mooy tiibu ahlu janna bokk na ci odeur wala parfum li nga xam ne ñoom ñooy waa àjjana ki nga xam dafa dee ci yoon yàlla. nee na naka noonu ki nga xam dafa shahid la nee na couleur deret bi ak odeur bi deret bi nee na comme riixu misk comme odeur misk nekk parfum bi gën a neex ci parfum yi xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci parfum yi gënoon a bëgg. fal athaaru allati tansha'u an taa'ati llah wa in kaanat makruha linnaas wa linnufus fa innaha mahbuba inda allah subhanahu wa taala wa min dhalika xuluufu fami saa'im. Cheikh Saalih Fawzaan mu ne jeexantal yi soqi ko ci topp gu nit gi di topp yàlla subhanahu wa taala même bu fekkoon ne jeexantal li boobu noonu nekk na ci nit ñi loo xamante ne nii bëgguñu ko nekkul ngat gu neex ci nit ñi ak ci bakkani nit ñi nee na waaye lu yàlla subhanahu wa taala sopp la bokk na ci loolu mooy ngat gi bàyyi ko ci nit ki bu wooree ci gémmiñam. cheikh bi mu ne te loolu day tettale rek ngëneel weeru koor ci mbooleem yeneen jëf yi ndaxte weeru koor fa siyaamu ibadatun azima ne weeru koor weeru màgg la. wa lihada kaana alsaalixuun yukthiruuna min alsiyaam min gayri alfarida li xubbihim lilsiyaam wa taqarrubihim ila allahi azza wa jal. Cheikh Saalih Fawzaan mu ne mool moo tax gaa yu baax ya dañ doon bëri lu ñu woor ci lu dul weeru koor ci lu dul farata di woor lu ca mel ni altine ak alxamis wala weer wu nekk ñu woor ci ñetti fan bëri lu ñuy woore naafila ngir bëgg gu ñu bëgg jaamu yàlla gu màgg googu di woor ak sàkkoo jege buur yàlla subhanahu wa taala. mu ne wa kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yukthiru min alsiyaam
wa kaana yasuumu xatta yuqaal laa yuftir nen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na ku bëri lu muy woor daf daan woor ba ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wori moo dafa moom lim ci bëgg wax mooy dafa bëri woon lim daan woori naafila wa kaana yuftiru xatta yuqaal laa yasuum waaye daf daan tamit dog ba ñu ne xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam du woor li mu bëgg wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul dëkkoo koor waaye tamit daawul dëkkoo bañ a woor dafa daan woor lu bëri waaye nekkul jamono yëpp dafa daan am na ñoo xam ne dañoo ëppal dañuy woor at mi yëpp tabaski ak korite rek lañ ci dul woor loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkuloon ci sunnaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan woor di dog moo tax yonent bi wax na ci benn xadis ne koor gi gën ci koor yi mooy kooru daawud sawmu daawud mooy def naan woor benn fan bàyyi benn fan mu ne wa kaana as-saalixuuna yukthiruuna min as-siyaami taqarruban min allah azza wa jalla ziyaadatan ala siyaamihim ramadan li ilmihim maa fi as-siyaami min al-fawaa'id al-'aziima nee na gaa yu baax ya dañu daan woor bëri lu ñuy woor ci lu dul woor weeru koor ngir jege yàlla subhaanahu wa taala ak jaamu yàlla ak yokk ca lañu daan woor ci seen weeru koor noonu lañu daan def gaa yu baax yi bëri lu ñu daan woor ci jege yàlla sàkko jege yàlla subhaanahu wa taala ak jaamu yàlla subhaanahu wa taala ak yokk ca seen koor yiñ daan woor weeru ramadaan ngir xam gu ñu xam ne njariñ yi nga xamante ne ni moo nekk ci njariñ yu màgg yi nga xam ne moo nekk ci woor cheikh mu ne allahu jalla wa ala awjaba siyaama chahri ramadan qala taala chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum alchahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar cheikh mu ne yàlla subhaanahu wa taala farataal na warlu ñu woor weeru koor yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquran ne weeru koor woowu nga xamante ne ni ci la wàcc alquran mu nekk ak njub ñeel nit ñi nekk ay tettal ci ak njub ak alfurqaan te mooy li nga xam ne mooy tàqale ak dëgg akuk neen te mooy alquran ndaxte alquran dafa ñëw di tàqale ak dëgg akuk neen yàlla subhaanahu wa taala fa man shahida minkum shahra képp koo xamante ne nii fekkee ne teewee ne li nga xamante ne moom mooy weeru koor fal yasumhu mu nekk ab digle akuk warteef gu yàlla subhanahu wa taala sant mbooleem ku gëm yàlla subhanahu wa taala képp koo xamante ne ni fekk nga weeru koor nekk ab jullit am kàttan tukki woo feebaroo majeur woor weeru koor day nekk farata ci yow day nekk lu la war mu ne wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaam waaye koo xamante ne ni am nga ngànt daal di feebar wala tukki fa iddatun min ayaamin uxar la nga wóorul ca weeru koor nga daal koy fay ca yeneeni bis yàlla subhanahu wa taala daal di warlu ci ñi gëm yàlla subhanahu wa taala ñu wóor weeru koor joxe ko ca weer wa ci ñi nga xamante ne nii dañoo teew tukki wuñu ak ñi nga xamante ne dañoo wér feebaruñu waaye mu indi ak jàppandal ci ñi nga xamante ne dañoo am ngànt bokk na ci aji feebar ji ak aji tukki ji yàlla subhanahu wa taala daganal na ci ñoom ñu dog bu koor gi jeexee ñu fay la nga xamante ne dog nañ ko ci ay bis kon woor nekk farata nekk loo xam ne mënul ñàkk moo xam nit ki da koy joxe ca waxtu wa wala da koy fay kon yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala nangul suñuy koor yëpp yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm defal ñu kattan ak jàppandi ba ñu mën a taxaw weeru koor gi joxe ko ni ko yàlla subhanahu wa taala santaane nekk ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim allahuma taqabbal siyamana wa qiyamana wa jami'a a'malina as-saliha ya rabbal alamin allahuma waffiqna li kulli khair wa na'udhu bika allahuma min kulli shar ya rabbal alamin allahuma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk اللهم فقنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم أصلح لنا علمنا وعملنا ونياتنا يا رب العالمين اللهم ثبت حجتنا وسدد لساننا واهدي قلبنا واسلل سقيمة صدورنا يا رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته